RTV Dakar li ci yéene kay ak Sokhna Awa Diop. internet yi bàyyi xel RTV Dakar maa ngi leen di nuyu damay dikk ak yéen jukki leen xibaar yi gën a fës yéene kaay dañu koy dooree ak tur bi ñoom it ñëw ak ñun ci pétrole bi ni jaayaat nañu ko ginnaaw benn représentant bu génn daal di xam ne ni nguuru Sénégal daal jamono yi jox nañ leen ay milliards de dollars ngir ñu daal leen ni mën a jox ci pétrole bi loolu daal tribune fësal dañuy dikk ak yéen ñi ci Walf Quotidien moom mi xam ne ni Mariama Sarr daal jamono yi ñi fare ci ku jëkk politique yi fële ca diwaanu Kaolack ñoom daal bëgguñu lu dul génne ko fi nee na benn maire la boo xamante ne daal war nañ koo mën a wàcce foofu mu nekk critique moom daal di ñëw ak ñun ci fële ca centre de transfusion sanguine ba nekk ca Ndakaaru mi ngi xam ne ñu daal dara amu ca ci deret mi ngi mel ni dañoo manqué deret foofu noonu ba tax na ñu ngi ñaan population bi ñu daal di mën a gaaw taxaw ci loolu ngir ñi nga xamante ni ñoo mën a joxe seen deret ngir ñu daal di fàggu problème yooyu fa nekk. Sud Quotidien nag daal di ñëwaat ak ñun ci déconfinement bi nga xamante ni jiital Pastef fii di Ousmane Sonko def na ko nee na moom daal jamono yi gis nañu moom ay fit bu baax ñu fare ci ku jëkk politique bi ku ci mel ne waa Grand Parti ak waa PDS mel nañu daal coowal Ousmane Sonko moo tax ñu jóge ci seen confinement boobu ñu nekkoon. Source A ñëwaat ak ñun ci liste bi nga xamante ni auditionné nañ leen fële ca pencum ndaw réew mi ku ci mel ne Aly Ngouille Ndiaye Abdoulaye Daouda Diallo nga ñaaye Serigne Mbaye Thiam ku ci nekk daal lañ déglu nañ leen ca ba ñu dajee fële ca pencum ndaw réew mi ku ci nekk daal andi nga sa bilan ak li nga xalaat ci wàllum ba ci durant mbas mi. réew mi nag ñëwaat ak ñun ci njiital pencum ndaw réew mi du Moustapha Niasse moom mi nga xam ne ni jamono yi ŋàññi bi ñu koy ŋàññ daal nekk na lu ko metti lool ba tax na daal moom andi na ay leeral te xam ne ni assemblée nationale daal nekk na foo xamante ni moom mënul la gàtt lépp maanaam liñ ci mën yëpp mu ngi koy def. Vox Populi nit daal di ñëwaat ak ñun ci benn publication bu yees bu ñu def au niveau mondial ñu gis ni daal Sénégal mooy ñetteelu pays ci bi nga xamante ni ñoo ëpp ñi nga xamante ni ñoo ëpp ñu amul liggéey maanaam jeunes yi chômé fii daal ëpp jamono bi loolu moo tax kii bi immigration clandestine commencé waat bu baax a baax mais li leer ba leer daal mooy li monde bu fësal daal jamono yi jàpp nañ ni Sénégal daal mi ngi ci fii moo nekk ci dëkk yi nga xamante ni daal ndaw ñi ñoo fi gën a ñàkk liggéey. Évidence yéeni kaay ñëwaat ak ñun ci ñi fare ci Macky 2012 ñoom démb daal amal nañ seen contentement bu baax a baax entendre moom sax ñi nga xamante yenn ci ab famille ñi nga xam ne ni daal na def yi di mel ndax ab belle-sœur ak benn frère am moom ñu témoigné ci lu mel noonu naan ambition la daan dox ak yenn yi nga xamante ne ñoom xamal dox bu baax a baax ci libération ni moom daanaka avant mi def yi ñàkkoon na xelam bu yàgg moom ñëwaat ak ci mer gi nga xamante ne fësal moom moo ko daal di xam ay enquête yi ñu defoon daal ci kaw bi baax na problème waane moom lim ci mën daal